أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد ولك الشكر عليك وعلى كل ما اخترت لي أن أحمدك عليه كما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal bu baax Cheikh Ahmadou Bamba tey sant ak gërëm sunu sang sunu sëriñ Mbàkke Abdoulaye ku sell gi. ñu ngi nuyu bu baax mboolem mu nekk ci ëtt yëpp rek di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla ci mbaaxam ak ci yërmande bu boole ñu baal. tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci genn xasida goo xam ne ñu ngi ko defoon ci sëriñ Mbàkke Abdoulaye ku sell gi ngir rek jéem koo njukkal suñu kemtalaay kàttan ak donte lott nañ ci. mu tàmbalee ci ne maa ngi yënguwaat dama bëgg fëx wuti xuntu yaag doju leer ya sax weetug xekkam yëma sërru tex ngir bàkk mbër mi ñu yàlla jox xunti rijaal ya fi xaaci woon la ma yëngatoo di fa samp xiini ngir tam-tamal yaaram bi daan mboolem dërëj yi raj yi mu tex ma nga ne di xam le xekkam di tex tey rëg-rëgal xoli ruu yi fëx moo tax ba gox ci ña ngay lerax ci mbëggeel xalaat yi di gën di jax la ko yàlla jox mësu koo sexal ruuxub mbindeef yamu daa solal max din ba xar na ku mar na cal danga naan ba man di ci leer di bax ma nga ne di lim de fekkam yu foor xirfaan bu leer la ko yàlla niir fu mu yëngatoo doju biir ya ngeer montagne yi seey barenam njamax fu mu dukkatee léppay taxaw di ko màggalaat ndax buura naw doxinam ku tee la ku dal taraw mboolem rijaal yi fi daa gandax golo yaa ngi daw ba sew ndax yar bu sañ bi mu yàgg raw fu mu yëngatoo golo daw ba xew ndañ jaama gi lay roose ndox te bu nee talañ golo yoot di ñëw laakin na bët ya du daw du sew ma nga nee di roose di gën di raw moo tax ba dang dim daw balax kon ngal la waay bu ko kenn rokk tëddal sa ker te lu rot nga lokk te nga jaa jëfal ki fi yàlla teg moo gën di coow ba sa xol surux naagaa ngi daw ba xolam ba xew ruugee ko tex ba mu jug di maw wuti yoonu kaw di nuroog ngelaw ngir yëg ne xol yàllaa ko jax aka xam lu baax aka màgg ngir aka baax karib la ku yàgg sar fa mu nekk mbër mësu faa bëtur max din ba feeñ na ku mat na fëx xar baax a ngi géer dëgg la bambaa ngi nii leeram gala lii leeru Ahmadu Mbàkke la ku fi mar ba ndax bu ñëwee di sex docteur bu rax ba ma ngi di tax ku yaxam sulux mbaa muy salax ku xolam xasan mbaa muy tëñax conseil bu mag baa ngi di jax ku sëriñ yitteel kaamil bu xam say xus suyoo xi ma ngee di jam góor yàlla baa ngi tëb xërëm yene woon ci xol yi ba muy nasax sukk naa fi suuf di la joy cofeel mbaa sax ma tëdd di way xalil tey ram ni fas di la joy mbëggeel yaay bambulaan di siyaanu dex su ma dukkatee ba sotaat xalam sama ruu di mel ni ku man di lem di nuroog ku man di ci beer ndaxam ronkañ ya seede di dotti ndox benkeñ ma daw na ba xar di dem bunkuñ ma daw na ba xar di dem dema dem ba sew ci nar yi waram ruugee fi tax mu buddiw xelam ngir xam ne nar yi dafay nasax allahu akbar yàlla taw na tawam bu rëy rëjjaat ngelawal jamal némmax mu sew buy dugg xol yi bañuy mañax yeesal nga di ne ji say xanaa dekkalaat fi baax yaa xibbanaa wanewaat mbiram aslaafanaa ñu ngi sant bay gal lii palax yeesal nga dëkk ba muy lerax di nuroog ngalam bu lerax marax loofal safaan ba mu xëy na sax ni ku rab warax waxtu marax lëndëm yu tar yi raj yi mbërëx di nuroo ki niir yu ngelaw tabax ba nga nee jalañ la lëndëm yamax ruu yépp naa eskay di bax subhaana rabbika rabbil izzati xammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah.